Assalamualaikum mbokki Sénégal mbokku diaspora gis ngeen ñi ngi 3 jours dans le département de Podor fi nak da digënté commune de Doumgalaw wala nga né commune de Madina Ndiaye on est à pratiquement plus de 50 km ci Boudron on est dans le Djeri fi moy wénu bossé wondi wénu Maham gis ngeen ko fi ciosan la man nak fi la ciosano fi la sama papa ciosano fi la samay wajur ciosano li am solo moy dañu ñëw def sensibilisation ñetti fan wax ak nit ñi mais sant yalla rek nit ñi gën nañu bëgg Amadou Ba gën nañu fonk Amadou Ba parce que fi bo fi ñëwé da ngay japp né Amadou Ba fi la juddo wala Amadou Ba fi la dëkk parce que nit ñi bëgg nañ ko té am nañ ci mom yaakaar parce que tamit lool moy Sénégal tay nak fi nak vraiment di sant sama mbokk yépp ño xamanteni tay téru nañu and nañu ñun wër ak ñun ci dëkk yi parce que nak yombul depuis 3 jours ngay daw ci all plus de 100 km tay on est à 50 km ci tali bi donc def ay 100 km donc loolu lu jafé la mais tamit di wax nek né fi dëkk ciosan la fi ay dëkk ciosan la fi ay dëkk vraiment bo xamanteni am na solo lool ci Sénégal man nak fi la ciosano tay nak lutax ma am fitu ñëw fi moy luma am lu ndaw bokku nako samay wa dëkk té tay témoignage lool la en tout cas dal on travaille pour le Sénégal ñi ngi liggéey aussi pour le président Amadou Ba di préparer le terrain pour 2022 di wo ñëpp ci Sénégal inshallah dañu voter la liste jamm ak njëriñ ñun nak nous ne serons pas des députés yo xam dañuy dem assemblée nationale pour nelaw on sera des députés du peuple et des députés responsables niñ koy défé Fouta non lañ koy défé ci département buñ dëkk muy Kër Massar Yeumbeul non lañ koy défé fépp Sénégal dinañ taxaw Sénégal wax askan bi en tout cas soxla askan bi vraiment di sant di gërëm ñëpp ak équipe bu ñu àndal bi yëpp coono bi vraiment métti na mais dañuy wax rek ne mooy coono Sénégal jar na ko jërë ngeen